برهام باء وراء ألف ثم ها ميم مجل فيض تيجان جخن نينام delloo ci alquran delloo ci sunnay Seydina Muhammad ñun ñëpp ñu nekk ay jaamu yàlla lii moo ñuy jëriñ boo demee ci bàmmeele doo xam ne kii bàmmeelu bambara la wala kii bàmmeelu séeréer la kii bàmmeelu pël la wala kii bàmmeelu joola la déedéet da nga gas ba jot ku tëdd doo xam góor la wala jigéen la budul nga seet ku diggante poojam ak oomam gudd nga xam ne kii jigéen la ku diggante poojam ak oomam gàtt nga xam ne kii ku góor la kon lan nga Abdoulaye kese sax yi lekk nañ la ba nga jeex kon nañ dellu ci yàlla caaxaan yi naxante yi ñu bàyyi ko yonent yàlla Muhammad li mu tiitoon dafa woo sëtam yëpp di alxasan alxuseyn woo yaay Aïcha soxnaam yi ñoom Zeynab bintu Jahsh ñoom Maymuna ñoom Ummu Salama ba mu leen wooyee mu ne leen ngir na ngeen farlu mu ne maa ngi ñaan ci yàlla juróomi mbir dana ñëw ci àddina bi yàlla bu ma fi fekk man Muhammad juróomi mbir mi ngi ñëw ci àddina bi nee na man yonent bi yàlla bu ma fi fekk ba bu yonent bi demee bay móolu dara naan auzu billahi maa ngi muslu ci yàlla juróom yooyu laata muy ñëw na fekk man ma dem saaba yi na ko déedéet sang bi yàlla na fi yàgg te sax mu ne yàlla na ma yàlla musal juróom yooyu fekk ma fi kon juróom yooyu laa bëgg a leeral rek ñu ñaalante te yewee juróom yooyu kenn ku nekk ci ñun na ko moytu buñ ko moytuwul musiba la balaa la te daanaka feeñ na fi ñu nekk nii li ñu déstabiliser juróom yooyu la li andi jàngoro yi juróom yooyu la li ñu ñàkkloo juróom yooyu la li ñu tuutil juróom yooyu la li ñu delloo gannaaw juróom yooyu la kasaara bi fitna bi balaa bi jàngoro yu dul wér yi tolof tolof yi yaakaar yu tas yi lépp juróom yooyu ñoo ko waral feebar xanaa buñ ko xamee paj ko war a yomb bi ci njëkk mooy ne dafa ne lam yazharil fahisha aw lam tazharil fahisha fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim al awjaa allati lam takun fi aslafihim nee na bu ñu demee ba njaalo nëbbatuñ ko buñ demee ba njaalo puukare la buñ demee ba ngénte doomu xaraam moo gën a neex ko judd ci biir sëy balaa ñuy takk sëy ñu ngénte buñ demee ba tollu foofu la nee na yàlla dina wàccee épidémie dina wàccee jàngoro yoo xam ne dootu leen ci am pàcc seetal jigéen boo gis tey bu laalee weenam ñu ne donj mi ngi ci cancer la ndax suñu maam yi amoon nañ loolu déedéet jigéen boo gis biir bi funki mel ne dafa ëmbul kyste la àndal buñ ko opéré léegi mu dee te buñ ko opéré bu échecgee mu daal di yàq res bi ñaata nit ñoo am hépatique bés bu nekk nga dem hôpital ñu dugal piqûre sa biir xacc ndox mu jaune mu ratax boobu comme laa la tuur ko ñaata ñoo jabet tey nga dem ñu dagg sa tànk daggaat sa tànk ñaata tey nit moo lafañ di dox ci di darngu ci mbedd yi te démb loolu amuloon ñaata nit ñoo am cancer tey ñaata nit ñoo am feebaru paralysé ñaata nit tey ñooy dem hôpital ne dañoo am dialyse da ngay tëdd 2 heures de temps machine bi dind sa deret bi fóot ko dugalaat ko boo ko bàyyee weer nga wàcc bàmmeel loolu suñu bàyyi amoon nañ ko suñu maam yi amoon nañ ko déedéet lii jabel la dagg nañ tànkam maam yi xamuñ ko woon
lii tension la borom paralysé na tànk bi dee na loxo bi dee na ñoom xamuñ ko woon xale bu ti toll ni ñu ne dafa cataracte dem xotti sa bët am luñ ci génne mag ñi xamoon nañ ko déedéet jigéen dana doon ëmb fukki biir doo dégg ñu ne col bi am na cancer jigéen dana nampal fukki doom doo dégg ñu ne xeer bi ween bi donj mi ngi ci tey dëkk boo dem ngénte bu gën a xumb takkaguñu yaay ji tey kuy njaalo boo demee ñu defal la kayit weer bu dee nga dem ñu visiter la ci réewu jullit kay njaalo Fatima Zeynab doo ci gis Élisabeth doo ci gis Joséphine doo ci gis Janet sàngar bi kan moo koy naan daaw Sénégal moo jël 4e ci naan sàngar ci Afrique fukki réew ak juróom-benn Sénégal jël 4e dëkk Xayrul Xadim dëkk Maulana Cheikh Ibrahim dëkk Alhaji Malick dëkk Cheikh Omar Fouti Tall dëkkab diw dëkkab diw dëkkab diw wali yooyu nga xam ne buñ ne yàlla kun yàlla na fay kun réew moomu dem gis ngeen li xew fan yi sàngara bi ñu tuddee Jakarta Jakarta dëkk la mooy capitale Indonésie moto yi di fa jóge ñu tuddee ko Jakarta ngir làq mbir mi ñu tuddee sàngara boobu Jakarta 100 francs nga am benn sachet naan 200 francs nga am benn naan tey mun nga compter ci mbedd Dakar yi téeméeru ñetti téeméer junniy baar nguur du wax sëriñ du wax parce que sëriñ bi addiya boobu lañ koy andil bu waxee màggal bi duñ ko andil bu waxee cant bi duñ ko andil bu waxee ziyaare bi duñ ko andil mu nës nësal te xam na ñi koy andi sàngara boobu borom sareti mbaam andiwu ko borom welo andiwu ko borom moto andiwu ko kan moo koy andi kii jaay ci port bi wala aéroport bi ana lan moo fa mën a jaar te nguur yëgu ko te duñ ko jaay Fann Résidence duñ ko jaay Fann Ok duñ ko jaay Zone B duñ ko jaay Point E duñ ko jaay Almadi duñ ko jaay Ngor fan lañ koy jaay ci banlieue bi seen doom nañuy gën a naan di kannasu di yàq ñun suñu doom dem bitim réew di jàng ñun commande nañ leen suñuy doom bu ñu dikkee commandé seeni doom lii rek la école boo dem tey xale yaa ngi naan sàngara boobu mooy sàngara bi ñu dee Jakarta benn sachet 100 francs wala benn sachet 200 francs xale yëpp ñu ngi ci biir kay di laccax léegi ñu ngi paralysé rek kon li Seydina Muhammad waxoon ñëw na saa suñu demee ba njaaloo siiw buñ demee ba njaaloo tasaaroo njaaloo la ñuy tiitare da nga ñëw fekk sa doom bu jigéen mi ngi toog nga ne ko yaa ñàkk ful la sa morom yi yëpp am nañu far ñu ngi ci mbedd bi yow nga toog fi ci buntu waañ mi kooku dangaa jongale sa doom demal njaaloo ji sa doom dikk mi ngi re sachet salade mi ngi ci ganaar mi ngi ci ah doo ko laaj fu mu ko jëlee ak ku ko jox ah yow sa yoon bi neex na tey de fekk ñu ngi bëgg a rey sa doom waaw yow bàyyi lekk nga ci yow yaay lekk nga ci maam lekk na ci ba léegi mu demaat te kay dem ka koy andi kenn ku nekk bañ ko ëmbee gàllaaju yaayam alquran la ba mu wasinee toqantal ba alquran la ba muy fer alquran la kooku na bu demee bay dund lii ñépp ne patt partaaral noppi di ko xaar musiba bi conséquence baa ngi nii tey muy benn tey jàngoro yi am tey amul fen ci àddina bi te pharmacie yi tey la gën a bëri hôpital yi tey la gën a bëri lu tax du ñu wér moo li Seydina Muhammad waxoon lam tazharil fahisha nee na njaalo musta feeñ ci benn askan ñu feeñal fang amuñ ci jom amuñ ci orma moytuwuñu illa fasha bu dul dana siiw ci ñoom al awja ay songong al awja ay feebar ay jàngoro ay musiba ay fitna ay bala lam takun fi aslaafihim boo xam ne nekkuloon ci maam yi benn ñaareel bi mu ne lam yanqusul mikyaala wal mizaana illa uxizu bis sinin wa shiddatil mauna wa jawri sultaan bu ngeen demee nag ba
natteekaay yi nattatu leen njub yéen a ma koy gën a xam yéen ñi dem ci luuma yi ñaari pot moo am pot bi dañ ko dóor ba mu nuur ci biir moom ngay jaayee pour waa ji perte pot bii ngay jëndee nga dóor ko ba mu nukki ci biti ngir nga gañe ci waa ji yow boo ko jaayee du kilo bu manqué 100 grammes la yow boo jëndee ci moom du kilo ak 100 grammes la te munu ci dara ndax bu la ko jaayul du am lu mu yóbbul njaboot bi dugub ñor na école ubbi na yërëmal béykat bi li mu daj ci tool bi waaye nga ñëw lal sa baas di jaay kilo di jënd kilo juróom-ñetti dërëm fukki dërëm bu demee benn nawet ñëw nga jaayat ko fanweeri dërëm ñeent fukki dërëm réew moom jàmm dana fa am jàmm du fa am nit sonn gerteem yëpp yóbbu ko ci seko yi nga bindal ko kayit bon muy daw di leb boo ko fayee dafay dem fay bori lépp lu mu bëggoon a dootu ko mënati urizu bi siniin nee na bu boobaa yàlla téye barka asamaan bu njëkk kenn ak koom-koom kenn ak larmetam li muy béy déwén dugub day ñor fekk fa dugub bu màgget déwén kemb day ñor fekk fa beneen kemb léegi da ngay takk fas ne allez fukki hectare balaa nawet joo ngay yalwaan barke moo ci jóge urizu bu siniin yàlla jël ñu ci ay at du ci yem de wa shiddatil mauna ak dund gu jafeñ ana kan mooy reggati kenn reggatul dañuy mos rek da ngay toog ci bool simlaak sala ñu ne ko fuuf regg amatul dañuy mos rek bu njëkk mag ñi dañuy lekk ba li ci des ñu defal ko ay ganaar li des ñu defal ko ay muus dañuy dem ba xaj yi ci kër gi sax dañu leen doon sédd boo déggee da ngay jox ganaar tey da ngaa suur naa sédd muus bi da ngaa regg xaj bi ci bunt bi sottal ko da ngaa regg te lekk bu neex ci mbir yi la bokk ba mënoon yoo dafa ko dumu ni duma ate doo fara siikamaa bi ko ci ko ñaade lekk bu neex du dolli say at mais dafay rafetal sa màggitin booy lekk yu neex yi saa suñu la gisee sa kanam dafay jekk dafay rafet waaye kan moo lekkati lu neex kenn mooy dañoo dem ba jubatuñ ci natteekaay yi du borom boutique bi du borom magasin bi di perteloo miskin yi di dund ci kaw nit ñi comme ni jën bu mag di dundee ci jën bu ndaw yàlla ne bu ñu demee ba toll foofu urizu bi siniin ma téye barke asamaan dana walangaan ba néeg yi daanu te balaa déwén xiif rey leen du ngeen lekk lu neex mukk cere bu ñu siin rek lakk tàmbajang def ci tuuti xorom jeex na lii rek la nit ñi di dundee tey yàpp boo ko lekkee xanaa nga dem xew wa shiddatil mauna dund day jafeñ wa jawr sultaan buur yi jeng ana ban buur mooy yërëm tey weer yee paase gis ngeen ministre yëpp ci àll bi ana ñu tey bàyyi nañ leen ba leen ngeen di naan ci teen yi seen robinet yaa ngi coupé kan moo leen jëndal ordonnance tey amul ci ñoom féewale nañ leen kan ngeen gisati ci ministre yi ana ban maire ngeen daan ngeen demal lii la ñuy dund tey kuy xataraayu bu ma faloo boppam la falul de poosam ak i mbokkam poosi soxnaam ak ay mbokki soxnaam jeex na tàkk dama gis benn at 88 dama dem Côte d'Ivoire sama waajur yebal ma ci benn sama baay bu ndaw ñu ko te Amadou Hampâté Bâ bindkat bu rëy la ku ñu xam la ma gane ko def foofu weer ak ñaar fukki fan ba may ñib si mu jox ma ñaari enveloppe ne bii na nga dem jox ko madame Ahmed Diori mooy ancien président bu Niger Amani Diori mu ne enveloppe bi nga jox ko soxnaam ne man maa ko jox bii na nga jaar Bamako nga jox ko Mariam di soxnay Modibo Keïta Mariam Traoré ba ma ñëwee Bamako ma dem këram ma ne ko Hampâté Bâ moo ma yónni ci yow mu ne tudd nga góor tey
tudd na ko ku baax wax ay critères yu bëri ci moom ma ne ko moo ma jox lettre bi ne naa la ko jox mu téye ko daal di jooy waaw mu ne bu ñëwuloon tey kër gi dina naqadi ma ne ko xanaa yow nekkoon président bu Mali yéen a andil Mali indépendance sa borom kër moo jiitoon fédération Mali mooy Sénégal Haute-Volta Mali Bénin yow sa jëkkër jiitu woon loolu yow nga ne bu lettre bi ñëwuloon tey nga génne li ci biir kër ga naqadi tey mu ne sama jëkkër nekkuloon politicien mais Modibo Keïta homme d'état la woon ba muy faatu 300 000 la bàyyi ci comptam juróom-benn fukk junni 300 000 la Modibo Keïta bàyyi ci comptam tey ministre boo gis mi ngi garder ay milliards ay 100 millions di dawal oto boo xam ne passé na 50 millions kon bu ngeen xeexee pour ñoom seen dëkk naqadi bu ngeen xuloo ngir ñoom dem nañ dootu ñëwati xanaa campagne nekkaat campagne législative campagne ah waaw lii rek ngeen gisaat leen bu ñu leen utiliser ba ñu pare ñu sànniwaat leen ñu jaar ci seen sëriñ daal di leen jënd si sëriñ si la ñuy jaay ñu jaay taalibe sëriñ bi du la ko jox doomam lay tabaxal kër sëriñ bi du la ko jox doomam lay takkal soxna sëriñ bi du la ko jox moom la ñuy may kër Dakar muy bàggante gisatoo benn sëriñ ci jàkka yi benn sëriñ jiitatul juma ñépp ñu ngi ci kër yi boo lekkee lu lewul say cër day na yàcc doo mën a jaamu yàlla déedéet waaw da ngay wuti élimaan kay muy jiite juma waaye ne moom sëriñ bee nekk ci kaw minbar bi di jiite di xutba déedéet du ko def moom parce que cër yi nangootul li mu lekk lewul kon yàlla seexlu na cëram yi ñetteel bi mu ne lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul matar min as-samaa'i walawla al-bahaa'im lam yumtaru nee na buñ demee ba joxetuñu azaka yàlla téye ndoxi asamaan si nee na bu doon baahima yi ci àll bi benn toq du ko wàcce moom yàlla ana kan mooy joxe azaka léegi dencal azaka bu sëriñ bi ñëwee nga jox ko sëriñ bi moomul azaka bi ba ñi moom azaka yi juróom-ñetti nit lañu innama sadaqa lil fuqaraay wal masakin ca suuratu tawba juróom-ñetti nit ñi ñoo moom azaka sëriñ bi ngay jox azaka moo la ëppal sëriñ bi boo dee du la sang day seet ku la sang sëriñ bi boo dee du la defal càngaay keneen moo lay jege parce que ñemewu la dee nga dafay bañ mu dee sëriñ moo gën a ragal dee tey kay ñoo gën a ragal dee moom du la sang du la sang du la defal witteen day taxaw sori la daal di julle allahu akbar wa salaamu aleykum yëpp benn du wàcc ci bàmmeel tëral la kooku fan la fare boo ñëwee ci buntam ne koŋ-koŋ mu ne bismillah diw faat na nga ne ko kañ la kooku na mu lay tinoo yomal xiyaamati séeréer bi waxoon na ko te dëgg la wax na samay kàll lañ moo tax mu ne sëriñ mu ne ko waaw mu ne ko boo ma njëkkee dee moom du ma jaaxle xam naa fi ma lay fekk àllaaxira mu lay bu ma la njëkkee dee fu ma lay xaar waaw jaar na laajte na fu ma lay jaar na laaj fu ma lay xaar awa lii bu azaka ki ko moom mooy miskin bi baadoolo bi ñuy liggéey jàkka wala ñuy liggéey juma wala ñuy liggéey hôpital wala ñuy liggéey loo xam ne intérêt ummatu Muhammad la waaye nawet a ngi ni doo gis benn sëriñ ci àll nawet bi noonu waaye bu tereet jotee ñu commencé ay ziyaare tonni seen alal bi yëpp kenn ku nekk na cotiser 5000 francs na andi fukki kilo dugub mu fusul tuuti ci kaw cere bi li ci def mu def ci magasinam kooku fan la jiitu ci yàlla yaa ko ëppale yàlla parce que yaay jox ngir yàlla yow la yàlla àndal yaa ngi koy jox neexu la mais boo ko joxul am na ay bët ci biir ñu dem kalaame la mu lay xoqatal te mënu ci dara ni mu juddoo noonu nga juddoo ni muy dee noonu nga dee nañ delloo ci yàlla kon azaka yi nañ ko jox ni mu jaadoo ak ñi ko yellool boo béyee
loo xam ne mot na ñett 100 kilo ba ñeent jëlal juróom-ñeent nga jox fukkeel yàlla bu dee asamaan a ko roose bu dee yaa ko roose jëlal juróom-ñeent ak genn wàll ba nga jox ko yàlla ca nag ca xar ca béy waaye li ngeen di joxe foog na azaka la du azaka de moo tax du ngeen génn ci coono àll bi ni mu yaatoo bu dul nawet doo gis fenn naat déedéet ñeenteel bi mooy lan nee na wala naqadu ahdallahi wa ahda rasulihi illa salata alayhim aduwan min gayrihim wa yaxusa baadama bi aydihim bu ngeen demee ba kóllëre yàlla ngeen fecc ko di dog mbokk di xasante di saagante di ŋàññante di yàqante ay ngoro kii tàmbali ngoro ba fukki junni moo ko dese nga jaar fa la joxe fanweeri junni ñu delloo sa alal nga fa ne def nga ngóora doo dee ci teraanga yi kooku dafa lay téeññi léegi kii a ngi wut soxna dimbale ko seetal Seydina Ousmane bun Affan dafa ngoro yaay Fatimatu Zahra yonent na ko déedéet am na ku ma ko bàyyil mu ne ko mayoon naa la Ummu Kalsum mayoon la Ruqiya bi itam doo bàyyi ma may keneen mu ne nangu naa ko tegu ci benn kàddu ndeke Aliou la ko yéene moom ak bàyyi Aliou seen ñaari bàyyi baayam ak bàyyi Aliou ñoo bokk ndey ak bàyyi baax na ci la bokk yonent bi daal di woo Aliou ne ko Aliou loo yore mu ne looy canee Fatima mu ne ko yoruma dara mu ne ko yoroo dara mu ne ko déedéet mu ne ko loo yor sa kër pour ma may la ci Fatima mu ne ko li ma yore sama kër mooy sama der bi mooy tëdd bu ma ko joxee ma tëdd ci suuf mu ne ko sa sër bi mu ne ko sër bi lay sàngoo bu ma liwee bu ma ko joxee bu ma liw ñëwee ma sonn mu ne ko loo ban pexe nga am mu ne xanaa sama jaas yi ma dem jaay ko mu génn di jaay jaas yi ba mu dajeek Ousmane mu ne ko foo jëm mu ne ko sama jaas bi lay jaay mu ne ko ëpp naa wax sa jaas yi mooy suñu sakk mu ne ko loo koy doyee mu ne yonent yi moo bëgg a may Fatima te awma lu ma ko canee mu ne ko boo ko doon jaay ñaata la mu ne ko nangam Ousmane génnee ci xaalis boobu jox ko jël jaasi bi mu dem ngoro ji yaay Fatima kero bi su céet bi mu jëlaat lu toll noonu boole ko jaasi bi may ko Seydina Ali te moom moo njëkkoon a bëgg ñu xañ ko kiñ ko may mu dimbalaat kooku la ñun tey da ngay bàyyi kenn ngoro ba ñu ne ko fukki junni moo la dese mu yàkkamti teret pour mu dem mottali can bi mu jël ko nga jaar ci kaw ne moodu nga wala da nga demoon dëkk sàngam tas ngoro boobu jël ko léegi soxna si téññil parce que da ngaa tas yaakaar waa jàng ci dëkk bi jóor na dugubam bu ko naaf nga bàyyi ba guddi ñëw buub yëpp sotti ci sa bos la nga jël sotti ko sa bos fan yu néew nga tëdd ci kaw lal ngelaw mi ngi génn duggatu yaa ngi sukkuraat yaa ngi gis sa fotoy bopp ba ngay tibb gerte ba ak dugub ba di ko def sa bosi bopp te mënatoo ko fay ngir mënatoo wax tey boo mënoon wax nga delloo dugub ba yaa taaloon toolam yaa taaloon ngooñam ba yaa sàccoon nagam ba yaa sàccoon xaram ba mu tukkee yaa duggoon ci ay soxnaam te yaa ngi bëgg a jéggal sa làmmiñ damm na te sa xel mi ngi ko téye mënoo ci balu ak mbokk yi duñ dellu ci yàlla wattaqu yawman turjawna fiihi ila Allah bés bu ñuy dellu ci yàlla yaa ngi jaaxaan sa bët saabu na mënatul xef sa nopp ne xàng mënatul dégg sa tànk yàcc sa loxo ne yasar soxna si dootoo ànd ak moom léegi nga dem bàyyi ko mu téeñ ñi keneen jël ko góor gi dootoo ànd ak moom léegi nga dem bàmmeel mu takk keneen tëral sa kaw lal doom bi doo lekk njëriñam mukk léegi muy liggéey di jox takkoo yaayam te la majeure partie ci jigéen ñi neexul wax de waaye sëyaat moo gën a yomb ci jigéen jëkkër ji ko njëkk a denc li mu ci dul am ki ko takkaat loolu lay am ci moom maa ngi jégalu
jumaan yaa di bokk leen ci maa ngi sant jigéenu dëkk bi gis naa leen ñoom ñëpp ñu ngi sol ay complète yu rafet yàlla na doon complétu aljana yaa rabbi gis naa ñu sol yu rafet ay xale yu jigéen yu tuuti mënoon a nekk ci ay caaxaan ay xumbaare waaye naaj bi ñoom ñëpp ñu ngi daw naan laa ilaha illallah muhammad rasulullah yàlla na ngeen doon maam jaara buso yàlla na waajur xaadimu rasul yàlla na ngeen doon maam astu jànq waajur mawlana cheikh ibrahim ñas yàlla na ngeen doon maam alfa maam fatumata wadd wele yaayu alhaji malik si yàlla na ngeen doon maam kumba ndooy waajur limaamu lay yoof yàlla na ngeen doon saafara jàllo yaayu cerno abdul karim jàllo waaw yàlla na ngeen doon adama ayche yaayu cheikh amar fuuti taal yàlla na ngeen doon aadam soxna xawaali waajuri sirajuddin cerno mouhamad saïd ba ca Medina Gunaas xaluma jara noonu rek dégg nañ ko ñu boole ci soxna Aïcha waajuri abul abbas ahmed bun mouhamad bun muxtaar as-salimi at-tijani waaye ñu boole ci waajuri cheikh abdul qadir jeylaani muy jumaana di samsul huda yàlla na ngeen doon jigéen yu baax yooyu jur ay doom yu tekki waaw boo dee jëlal sa soxna même boo demul màkka soxna si alaaji la koy wax te yow mi ko takkoon du la wax alaaji de waaye bés boo aayee foofu ay desu lay sol mooy demal boppam bitik alaaji bi dafa ñëw te ki ko takkoon du wax ko alaaji ah ñu góorgóorlu yàlla na yàlla fay leen yaa rabbi ñu baax lañu nag affaire bi ñoom ñoo ko yor waaw suñu nijaay yi na ngeen toppatoo suñu yumpaañ yi suñu baay tax yi na ngeen toppatoo suñu bàjjeen yi suñu papa yi na ngeen toppatoo yaay yi yan temps nga bettee ko ay xéewal boo demee luuma léegi gis nga benn poti fleur bu rafet wala nga jënd benn dampe wax boo ñu ne ko tey kat mooy sa anniversaire lii kat maa la ko njukkale bul ko wax ay atam nag jigéen bëggul nga koy atam déedéet jigéen bëggul màgget yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam dafa doon nax ay soxnaam dafa ñëw fekk Zeynabu génn Zeynabu doomi bàjjanam la mu xool Zeynabu mu daal di ko xool ba jóge na kii du soxna Aïcha mu ne ko sang bi xanaa sa bët dafa neexatul Aïcha xale bu tuuti boobu nga may tëkkal ak moom mu ne ko tey kat ni nga mel moom Aïcha mënul la dara waaye keroog ceeb bi mu togg keroog la ilaha illallah waaw parce que yaay Aïcha ba yonent bi di faatu mi ngi ci fukki at ak juróom-ñett ku dem na ba làqaay juróom fukki at boo ne ko yaa ngi niroog Aïcha day kontaan waaye yonent bi dafa jóge jàkka ji ñoo taxaw ci bunt bi keroog arab bi mu làkk ba léegi man maa ngi koy seet arab bu fu mu ko jëlee mu ne ko turidu mu kar-kar aw mu rak-rak waaw mooy bu ñu ruuxu nga bëgg wala bu ñu tonni nga bëgg waaw mu kar-kar aw mu rak-rak waaw li arab bi ba léegi man maa ngi xool baat bi fan mooy cosaanam mu ne ko turidu mu kar-kar aw turidu mu rak-rak yonent ne ko kilaahuma ñoom ñaar comme yonent bi xamul ban la xamul lan mooy mu kar-kar xamul lan mooy mu kar mu ne ko kilaahuma ñoom ñaar waaw waaye benn bis mu daal di juum ne ko du Maymuna te Maymuna ba ko yonent bi takk mi ngi ci juróom fukki at ak benn mu ne ko nag man ma màgg ba mel ni Maymuna waaye kër lekk lu neex de lekk lu neex moo tax bu seen anniversaire jotee na nga leen defal cadeau mais bul wax seen at bu fekkee 60 ans la am dindil 0 bi nga teg 1 ci kanam muy 16 ans ngeen jubóo waaye boo na ko yow kat léegi nga am juróom fukki at de histoire bu doon histoire la kay mu bon mu baax sax keroog yu weex yëpp la lay defal jën bi même waa ceinture bi di ko dindi caaxooñ bi yëpp lay topp di togg jox na ngeen leen di neexal ngeen di def loolu yéen ñëpp kontaan ngeen dellusiwaat li mu wax dafa tiitlu dafa raglu waaye ma récupéré leen tuuti ñu delluwaat ci kaw léegi benn bi des kooku nag sëriñ si ñoo ko moom nee na maalam yaxkum a'immatuhum bi kitaabillahi fi ak seen élimaan yi attewuñ ci téere ak yàlla gi
ja'alallahu ba'asahum baynahum dañuy dem ba yàlla dugal noonu ak boddikoo seen diggante sëriñ si duñu gisante bu dul dëj néew na sëriñ buy jóg seeti moromam sëriñam lillaahi ci dëj la ñuy dajale rek kenn ku ne nga firi sa garam boobu doo ko nangoo xool su da ngay xool ci suuf nii rek aywa même buñ ko tuddee tuuti sa xol naqadi seetal tariqa yi ni mu tasee léegi tijaan yi mot nañu 400 millions te ci àddina bi am na tijaaniya hafiziya tijaaniya tamasiniya tijaaniya harazimiya boo demee ci xaadir yi noonu lañ def ba fanweeru xaadir moo am tey ci àddina bi ñii badawiya xaadiriya badawiya ñii xaadiriya rafaa'iya ñii waslaatiya ñii laxdariya lii lan la te ñii ñëpp ki ñu topp mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te ko gësët la ci Cheikh Abdul Qadir Jilani xaadir bi du fulaal tijaan bi du fulaal xaadir bi laayin bi fële murid kenn ku nekk téye nga ne li nga yore ku ko yorul dara ñàkk ànd ci téere ak yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad bu ñu àndoon ci sunnay yàlla téere ak yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad du ñu mos a am fitna bi dem na te ba dugg ci taalibe yi amul fenn fuy tàkk ci àddina bi bu dul réewi jullit yi Mali mi ngay tàkk ay jullit lañ Somalie mi ngay tàkk Soudan mi ngi tàkk Libye mi ngi tàkk ay réewi jullit lañ Yemen Irak Afghanistan Myanmar keroog ay julli lañ fekk ñuy julli fële ci Christchurch ci New-Zélande ci saa si ñuy julli juma ñu fetal leen rey ci juróom fukki nit lu ñu def allah ko salaamaaleykum fetal xaj na foofu ñoom ñu fayee ko barkaati démb ci Pâques bi fekk ñuy julli fële ci Colombo capitalu kii ex-Ceylan ñu ko naan léegi Sri Lanka daal di rey 300 nit ñu nekk ci biir église de jaamu yàlla est-ce que lii yàlla mi ngi fa yàlla bi Isaa doon wax yàlla bi Muhammad doon wax est-ce que yàlla boobu amati na ci xol yi déedéet barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan